C'est une journée qui n'appartient pas seulement au Sénégal, c'est une journée internationale. Et où que les gens puissent se trouver dans le monde, on fait le dénombrement des oiseaux. Au Sénégal, moi je suis aujourd'hui à Djoudj. On a 37 secteurs autres, 37 sites disponibles où il y a des gens qui font des comptages dans 219 secteurs de comptage différents. Cela veut dire que partout sur le territoire national aujourd'hui, il y a des agents qui font le travail que nous sommes en train de venir aujourd'hui pour que le Sénégal ait une idée très précise du nombre des oiseaux d'eau et pour pouvoir aussi participer au comptage au niveau international. Maintenant, le parc de Djoudj, c'est un parc intéressant, extrêmement intéressant. On est sur plus de 22 000 hectares de surface, plus de 4 000 hectares de lacs et globalement, c'est plus de 60% d'eau et 40% de terre. Cela donne une idée du potentiel que nous avons en termes de lacs, de potentiel d'exploitation que nous n'avons pas encore exploité. Autant en termes de conservation, on a beaucoup fait, mais autant en termes de développement et d'exploitation, on est relativement en retard. Et comme je vous l'ai dit, les plus hautes autorités du pays, notamment le président de la République, nous ont instruits de travailler sur un modèle de partenariat public-privé qui laisse certaines prérogatives à l'État pour ne pas perdre la ressource naturelle, mais qui donnera aussi au privé la possibilité d'exploiter toutes ces richesses qu'on n'exploite pas assez souvent au Sénégal. Djoudj, c'est l'un des sites, ou au moins le site en Afrique de l'Ouest, de reproduction du pélican blanc, avec 22 000 individus. C'est aussi l'un des sites où les animaux se reproduisent le plus. Le pélican blanc, je l'ai dit tout à l'heure, mais aussi tous les autres oiseaux migrateurs du monde viennent ici. L'appel que je lance, c'est que les Sénégalais doivent encore venir visiter ce parc qui a un potentiel extraordinaire autour duquel le gouvernement va continuer à travailler pour en faire un bijou pas très loin des standards internationaux. ñun bu ñu fi ñëwee tey di ko def jàpp leen ne yeneen dëkk yi itam ñu ngi koy def parce que journée internationale la te fii ñu toog di ko def aussi ministre bi ñëw fii du na fii rek lañ koy defee ci Sénégal fii dafa doon un site symbolique moo tax ñu ñëw fii voilà mais am na yeneen 37 sites yoo xam ne ay agents ñu ngi fa 219 secteurs de comptage yoo xam ne tey ñi ñaa ngi fa donc tey fépp foo dem ci Sénégal ñu ngi def comptage bi di wàññi suñuy njanaaw dafa am solo pour ñun ñu xam lu ñu moomal suñu bopp ci côté boobu ay ressources lañ mais dafa am solo aussi parce que Sénégal dafa bokk ci ay convention yoo xam ni da nga fa war a dem nga wax yow li nga am comme ça ñu mën a xam adduna bi yëpp li fi am loolu nag mooy prétexte ñëw bi waaye Djoudj moom ñëpp xam nañ ne dafa doon parc boo xam ne dafa am solo fii ñu ngi ci 22 000 hectares 22 000 hectares yoo xam ne boo ko jëlee 60% yi pratiquement ndox la boo defee tey visite bi nga xam ne moom la ñu def nga xam ne Sénégal nekk na dëkk bu rafet dëkk bu ñu war a mën a visiter mais parc bi yaatu na rëy na rafet na mais autant ci niñ koy yoree ni ko suñu agent yi yoree rafet na pour que gàncax gi bañ a yàqu pour que alam bi bañ a yàqu waaye itam en termes d'exploitation ak développement gis nañ ne des na lu bari te président de la République daf ñu wax ni nañu fexe suñu parc ak réserve yooyu nga xam ne exploité gu ñu leen lu baax bu bari maanaam bariwuñu ci koom nañu fexe ba mën ci am koom donc moo tax dañu leen di wër pour xool après nan la ñuy defee ay partenariat public privé ak privé Sénégal ak privé international pour que parc yooyu ñu mën leen exploiter parce que am na nu ñu leen di exploiter xaalisu état du Sénégal sax dootu ci dugg te bu soobee yàlla foofu lañ jëm waaye ci biir loolu aussi gis nañ ne ñi nga xam ne ñoo fi nekk di liggéey ñu ngi liggéey des fois ci conditions yu metti moo tax gouvernement du Sénégal jël initiative nekk di leen tabaxal ay poste de garde ak poste de commandement yoo xam ne dina tax ñoom seen liggéey gën a rafet gën a neex gën a ñoŋ parce que nag boo visité quand même di nga xam ne ñi fi nekk di liggéey wax dëgg yàlla ay jàmbaar lañ moo tax maa ngi leen di sant di leen gërëm au nom du gouvernement du Sénégal